عم النبي يدو إلى الله وفي الكفر نجدة وإباء وإي الله سبحانه وتعالى فجلل زيارنا نكو ومتعونا ما شاء الله تبارك الله ديسا jeureng ngeen jeuf ci sante gëremati ñëpp ñaanal ñëpp ma sha Allah xam ngeen ne tabarakallah sayyida bitt na yalla deggal ko le 27 octobre 2016 la woon nekkul luy xewi say sene jamono jone dafa gëna bes dafa gëna xew ndax émission bu jaarof ñun lañu nga xamantene ñin ñi di ko taxelu ci jamono tabarakallah yu nek lool nak def ñu yobbu wat ñu gëna soobu wat ci ñaani tabarakallah dal ginaaw bi nga xamanteni gis ngeen yëngu yi nga xamanteni amna da dina wi no xëccu kenn ku ci ne di dawal lay ku de dem al-akhirah di nga xamne dara jërtu fi xëccu ndax adina wi jeexna bok ni neena jeen wu mag yi jeex nan ya boy bi rek ke fi dess ku jiro di nga fot kana way katu senegal wax nako bu don arab ko waxal americain ñu fettes way senegalais ko wax motax te waxon na deug lolu tax ñu wara gor gor lat bu baax wara xipwat suñu beut wara it gëna tamit nam suñuy xel am suñuy xel xamne loolu jam rek ko ko gën loolu jam rek ko ko gën ki looy wër te waro jam bo ñaké jam di nga né ñuk loolu wëri jam la ilaha illallah allahu akbar ni ñaan nit ñi nga xamanteni denk nañ leen suñu rew jam lañ bëgg ci suñu rew mi xam kessé lañ bëgg ci suñu rew jam joju ci lañuy mëna jakk yi ci lañuy fess ci la mbolo yi di mëna dajé di jaamu yalla ci la tabarakallah ñepp ñi nga xamantene tay bëgg nañu stabilité ci lañ koy amé ci la station yi di muccu wa kenn du len taal su jaam amé ci réew mi ci la point de select yi ci lañuy muccu duñ fa dugg di sacc ay litre diwlin ak ki saku ciep ak ki paquetu beurre ci la tabarakallah o sanye jay kay ye kess yeno taxawal mana ci kess orange ye ci la no muccu ci jam rek la no mu muccu jam joju nak mom la nuy ñaan ci suñu njit yi nu jital su denk leen suñu rew le jitalé bu dé mëno jox rew jam won nga xamné échec bu gëna rey fofu la tambalé lool nak sa question bokoy wax da ngay wax ak ñaar ñet le gëna tay tax kilifa yi kenn du leen deglu ñenn ñi moy kenn rek lañuy waxal dañuy tiré ci askan wi rek te kilifa sa suné lu melni bu jibé sa kaddu dess koy soxla kilifa fi lañ koy soxla moy kilifa diiné moy kilifa add da te boy tiré ci askan wi bo leen waxé duñ la deglu nit man na ñak nek ci deug nga jakarlo ak mom wax ka waye mu deugal la waye nay fek même bu nakke nek ci deug bu ko woné nek ko ci deug ko wax ne ñak nek ko ci deug du la degloti kon ñak nga client ak nga client il faut ñuy sétal ci méthode de communication ñuy wax ndawñ ñi wax askan lu jara baye xel te jamono amna fu muy tollu ñi wara wax rek kay wax ñi wara wax rek kay wax ne ñi wara wax nak moy ñi wax ci moral gis na de ñi nane kilifa diine nañ wax kilifa diine ñun ñoo leen fi togal ñun ñi indi xet haaw luñu def buñu paré dañ leen rendre compte wa ñi bok ci kër wa kër cheikh marul fouti ñi bok ci wa keur mam li mamoul madinou taza
ba démé ci radio layen bi ñu ngi leen dégg ñi nekk ci kër Sidi El Hadji Malick bo ñëw fi dégg leen démé ci yeen radio dégg bo démé Asfia yi dégg leen ñi nekk ci wa kër Mam Borom Touba bo ñëw fi dégg leen Oustad Medou nañ fi borom makan ma akhlaq tam ñu wax ci kaddu ak turu kilifa yoyu parce ñoko jangal ba paré taaj ko ne ko togalo jangal liñ lay jangalon waxtane ko fi mu samp penchu makarim al akhlaq oustad medoun saw mo law bsm tv mu xef encore wa demé ci kër gu ne di nga gis seen njabot ñu ngi fi ci radio yi ci télé yi bañ nañ ci yété bi ba taxawal nañ ci ay seenu télé ndéssa ganaw biñu métier bi ci fukki at métier bo def fukki at bok nga ci waaw métier bo def fukki at bok nga ci ginaaw biñu métier wo métier bi ci at yu toll nona lola waral nak kilifa yaangi wax di ngeen leen deglu ndéssa Tidjane An rahmatullah alayhi nekone journaliste ci RTS don wax ne ñay wax jeexun ñi ngay wax waye ñay deug ñoo jeex nga xamantene bo len waxe ñu deug na ñu ne ñoo ñoo jeex Tidjane kal nako yalla yeureum te jeegal ko accidenté won en 2001 ak 2002 ci jamono yoy ndaysan ci yoonu podor ba ba yalla def mu bakkanam rot ci nekkon biria won journaliste nekkon ci RTS jamono yoy kanane suñu bokal pouladi mo xamnañ ko ay olofi hayna duñ ko ñenn ñi duñ ko xam waye war nañ ko xam nak war nañ ko xam ndax nak ku taxawon amone détermination ci bëgg askan wi nek ci jamm té ñin ñi ku dé ñu faté la waaw ku dé dina ñu joy ñett fan dé waaw waye bu ñett fan yi jéxé kenn dootu la joyati bu ñett fan yi jéxé kenn dootu la joyati wala ñu lay né ñuk ñu déglu ko ngir xam kan moy Tidjane An rahmatullah alayhi taxaya bu amone solo ci askana mu ngi beca dele de me di mbere wara kaburu ji mbere wara kaburu ji ngi ni hene tay fannu gor bindi hitadu u jinere temele jena ci pande ji de jegom 1976 i mono mo bokku di ender senegal mana wara no mo recensement la population bindi on don saha population senegal fuf wonno ko 4,997,885 ono million ngaji nay temele jena ci pande jena ji didi ku jenere ete mede jete chapan jete yimbe njoy bimbi e ben don 4,997,885 bimbi e der temeder ne defo chapan de nay e tato ko jolf bimbi sapo didi ko tuko le sapo gogo fulu bimbi ndum kay jande sale ngari mbere wala kaburu ji lawi mi bimbi mi ko kambe dim bindi kono non minne ko min halat do ete halel do le senegal te ndim ndum kay jande sale ala hay der kaburu ji nokani kono fitanam du rogi dum jabde dum dum ko fenande ne ganduda kadi ni mi ya nyande beden do hala mi anda belima mi haltu do jangu Allah na way so mi hali dum itami do ni ni aduna min fotabi beden di wakalani ko le wonta sa jab kono ko tubu tubu fuf leed do way fadate o dal na yalla yeeram ko te jegal ko ndax bu ñu ne tay nouvel citoyen wala patriote wala ñi ñoo nekkon patriote fam ko doon waxe li mu ngi togon ci beureup bo xamantene gis na fa lu dul deug di beureup bo xamantene fa la doon liggey di RTS lamu gis mu metti ko fa la ko gisse mune ma ngi wax xawma ndax dina waxat ma ngi wax waye bama waxe ba pare amana dotuma fi waxat waye gis na lu dul yon dina ko wax muy wax lo xamantene te mu ko tek ci xam xam ndax de ngeen chiffre yi mu andi 1960 legui nombre sénégalais ñatt lañ tollu ak lan mo xewon ci jamono yoyé
bu ñuy wax dara dañuy cultiver wu dañ koy wax tamit avec connaissance ci dara waaw lolu lu jara bayyi xel la waxuñu rek pour wax waaw waxuñu rek pour wax donc il faut que ñu bayyi xel lola il faut ñu bayyi xel lolu donc fa amone ñu taxawon jaayon sen lepp ba li xew tay xew senegal mëna taxaw nañ ko bayyi xel bu baax baax donc ñi wara wax ñu bay wax difine nak moy ñin ñi bëgg tun deug waaw tun deug ak ku bëggul deug deug ko xamne lim bëgg deug rek la bëgg nga wax ko soko waxul lim bëgg musaga la tay bo doon wax tay nga ubi commentaire ci réseaux sociaux yi wala ci fenen ay saga rek ngay deug saga nak ci larme de faible ki faible deug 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 mom moy saga waaw ndax nitay fekkone ni ñu fitnal ko gemiñam di nacc lamu mëna dimbali ko wala deugër lo moy saga lool nak ngeen gis ko lool nak jappalé wul sax ki nga japp ne dang koy jappalé waaw waaw ki nga japp ne mom ngay jappalé saga wi ngay saga jappalé wuko donc li koy jappalé moy la yenente bi waxon allah sallallahu alaihi wasallam Allah alayhi Allah ya alam al-ta Unsur akhaka zaliman aw mazluma Unsur akhaka zaliman aw mazluma Dimbalil sa mbokk bu togné ak buñ ko togné Dimbalil sa mbokk bu togné ak buñ ko togné Riyaayen tibi an nit nakalay dimbalé ku nu togn nakalay dimbalé ki togn ki nu togn kay xamnañ niñ koy dimbalé waye ku togn koku nuñ koy dimbalé togn naka lañ koy dimbalé né wa ki togn dafa am no koy dimbalé ki togn niñ koy dimbalé moy wo ko waxtaan ak mom yedd ko wo ko waxtaan ak mom té kilifa kenn du ko yedd ci mbolo wa kilifa kenn du ko yedd ci mbolo wako waxtan ak mom yedd ko donc lolu mom mom lañuy dimbalé nit ta ñinu jital jamm lañ bëgg ci suñu réew lañ fexé ba jamm di dess ci réew mi lolu lañ leen ñaan ñi nga xamantene jital nañ leen denk leen suñu réew waye tabarakallah ñeneen ñiit ñi nga xamantene ñoy citoyen réew mi xalé yi doon yaq dem ngi yoy ci ay kër te yalla subhanahu wa ta'ala dafa téré ku yaq yalla dafa téré ku yaq wala tubazzir innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shaytan ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytan li rabbihi kafura imam kaji manam yalla neena bu len yax ndax yax kat yi ay njaboti shaytan lañ kon demu ay njaboti shaytan ñu tasaro won ci rew mi di yax duñu ay nit de ci waxin duñu ay nit ci waxin ndax nit ki bu deme ba yax nekutul nit kom julit buy dem bay def yenn ya dañ ne yamono yam koy def lenen la ba mu bayyi lola waye yalla wax ne innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytan li rabbihi kafura mana yak kat yi njaboti shaytan la te shaytan do weddi boromam kon ñi kay yak weddi yalla am nga bo ñëwé toj station dégg ngeen borom station yandé sa di doomi réew
nga tojal ko station radio xeko jël ay dundu ya fa nekkon yimu don jaay mais ay sio bo rek ay gurtu diwli nak ay saaku ciep yu 5 kilo ya jël yeen yow lan mo la taxa juk da nga xif ku xif bu saccion lek sax pour lek ko bu dé sacc rek ci kaw mbolo ñepp gis la kenn du la pini waye li ngir banditisme lay doon islam dafa am dafa organiser wu ko na nuy baay yoyu bu dara situation xew rek ñu profiter ci gis na li nuy wax dina am ñu mu neexul wutuñ ko ci wutuñ ci mu neex kenn wutuñ ci mu naxari kenn ba mu doon xew ci 2012 2011 fi lañ doon tok diko wax mën nañ ko tégal ba muy xew fi di rek lañuy wax moy ki nu yaxal day mën nga yaxal ko xamantene amana sa bajen la dama bu bay ala sa rakku pap mu ngi jëlon table am def ci ay lijumam di jaay ya fan ñi genn jël table ba wër fa nga ñew jël table tek ko ci kaw taliba tal ko koku bu yewoo fan la yame lu mu suturlu ak njabotam legi nak ñom bo wax ak ñom dañ lay ne waxal ak ña ca kaw ana njit ya te yow wa an laysa lil insani illa ma sa nit ki lepp lo def yow lañ koy juger gis na yi ñuy xëccio ni ñun ñepp dañuy dé bako mota daw fa talib wal matlub ñepp dinañ lott ci kanam borom bi subhanahu wa ta'ala nanu yewu nanu jital suñu xel nu am jom am ful am faida ndaw bu tollo ci diggu dolem fa wara dem yengatu ji ñaar kay tax tek ñaar jang ak liggey bo wara jang da ngay jang bo wara liggey nga liggey ndaw nak bo mënul yenu saaku ciep mëno yeru bari go diwlin saaku ciep 100 kilo mëno ko yeen buñ la ko yenon da ngay tok ci suuf buñ la yenon bari go diwlin da ngay laal suuf lan mo xajj yow liggey xel sa xel bi mo wara liggey mo lan mo xajj yow moy njang moy xajj yow fuf njang moy doon sa liggey lan ngay liggey sa xel bi moy nga njang bo dewe ba carte ci ci université ba demal delu wat jangi métier beleg njang la ñuy ñaan kilifa yi kenn ku ci ne am nga ñaar wala ñett ño yar ci sa kër yarim jur yalen jur muy ay xalé yu goor ak xalé yu jigen te bo amé njabot wallahi am nga responsabilité do dugg aljanna mukk ñom ñu dugg safara le xamal lolu de yow kilifa mi may deglu am nga ay doom yu goor am nga ay doom yu jigen xamoo fu ñuy yënd xamoo fu ñuy fanaan le doomi jigen ngay fananal ci lenen te do nemme do xol ne kuñ ci seeni bu mu sey buñ nekkon seen bu mu sey sa responsabilité ci ñom jeex na wala il faut ku ñuy def lu ñuy yobbal janna ngeen bal ma bokki lu neex sa doom yu goori do xol ci li ñuy nekk do xol ci ñuy andal do xol li ñi def xale yi ngeen gis def dem ci mbedd di toñ ya tawuñu ci kaw asaman balewuñu ci suuf ci kër yi lañ joggé bay nañ fa ndey bay fa bay bañu génné di taggo wala taggo non taggo wuñ man bo génné yak ñëwaat do dugal sama kër dedet té lool du bañ sa njabot ndax ñoñu duñu njabot tu nit ki mais njabot shaytan lan loolu yalla wax innal mubazzirina kanu ikhwana shayati wa kana shaytan li rabbihi kafura ñoñu nak buñ leen détesté won ñom bu mu ko yak rek lañ joggé ñu dajalé leen état moy doon seen jab seen parent su boba état moy jël sulta ba moy jël responsabilité bolé leen ñom ñep wut fum leen dajalé jangal leen métier force nit ki boko jangalé métier force gis nga sa wajur wala sa sëriñ bamulay jangal di sol ci yow xam xam
bobu da nga don yakane ki def la bañ amana sax def la don dor amana lu ne dañ nga ko waye tay ngay xamne bi mbok ma wax ne bima magge baragne wa bima magge baragne ak yam ci tek wa jamono bi way di am ci senegal wa xawmo won li baye don da waye nak bima magge baragne xawma lan dal waye gis ngeen bo magge baragne rek di nga xamne sa wajur beggon na la ndax begg la moy tax mom ci bopam mu tegg la lam la tegg pour nga bax nak wexena domam way bañu ko nak bu nampalé domam ba paré bëgga dem dom je té ci wén ba dé koy wex bay non xar non ngo yuta mu wex ko dafa lékkon ba yalla may ko mu am méw mum ko nampalé légi nak dom jangi mu ngi bëgga dem pour lekki wat dom jangi japp ci wén ba mu wex ko pour na dem bayiko mu dem mu lekki wat ngir mu am lum ko nampalat donc parents yi responsabilité bu réré ngi non ñi gën ngeen di dégg yépp seen jabot lañ ci seen kër yi lañ joggé yéna leen jur yar leen yor leen yafal leen yafal leen ta yafal leen niñ toll yépp yéna ko def ci ñom ëlëk wajur dinañ ko jugé ba paré né ko ah ay la yewen baxna julli gi baxna koor gi baxna da nga joxé saraha azaka lepp jaar na yoon way aji won nga makka sax té al hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna ajbu nangu al janna ay payam kon nak ñewal al janna ngo mu seppi jéego seppi waat benen bëgg seppi waat ci biir benn tank ba benen ba dess dom joy fe ne baye ne yalla baye bi wala yaay mi mo yoron fi sama baye dem na baye mak yaay sama yaay yaruma limma don baye moy ci ba dafa don top yima neex waaw daw mo won yar ci deug daw mo won digal may julli may jamu yalla jangalu mo won suma diine fi xewul won ma xam da def ma boyal rek bayima nek comme bayima tay mu ngi ni di dem aljanna man ma ngi ni jëm safara yalla manu tem yalla adlu dafa bok ci mandum ne waqifuhum innahum mas'ulun ne e malaka khazinu jahannam muy malik borom merya waqifuhum ne nañu taxaw innahum mas'ulun dafa am liñ leen wara laaj moy masculine moy responsabilité il faut ñu xam responsabilité bu baaxa baax ku nekkul ci deug nak du bëgg deug deug mukk dalna yalla yërem ko al waqtu dayiq jël mbokk inshallah 88 628 15 15 on a eu ce FMDK kon mbokk mi bismillah tafadal bismillah Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waaw goor gi. Dama ne. Waaw. Nañu dal, nañu dal. Nañu dal wa lol de lañu bëgg deg. Day jeex. Allahu akbar. Nañu yoxoral ci ñu jëbodi. Nañu ñi gamu ak ñi raas ñu bokkuñu. Bokkuñu de. Pourquoi ngay lak station? Pourquoi ngay toj ay bi tek bi jëlay taaba di ko lak? Onu do quoi? Dama ne aha ku nek sa traay ba ne deug la wallahi nay wax lu baari def lu baax aha li fi am dembu yalla bu gamati amin bi jahir rasulullah dembu nek nañ ci kaver wo xamni ma sha Allah te ñep affaire mu nek ko indi ñep nañ moko engendre ñep deug de te day jeex déjà la déjà ay ni cela c'est près de 40 50 ans ci yoré ana mo bamou dé kagn la wallahi wallahi ni ñu ñëlanté di fitranté di jéggalanté wallahi comme que abla du mo mëna génn palé wa way
amul ku fu ñu genn lay bu bëgge dem ak xol bako neewon du genn nañu lay genn say lay xeta ci ñu bop hmm ñu profiter l'occasion kacciori hmm sacci ala lu jamour di ko lek hay la hay Allahu akbar noel la ñene da nga yanu saku saku di saku ci da mo ko wala wala bari ko doori man galla yaati bima galla yawm al qiyamah ya way oustad la ya la ko wala nañu wax re te yef yi jeexagul nañu dal waxon na ci dem bu seen tere tay Mangi nuyit Adjawuli nuyu Adjafat Diallo moy Imam Hajj Malik Jen nuyu Gorgui Mohamed Sam Imam Hajj Malik Jen wayof ngapparu Imam yek Cheikh ñom Cheikh Marak ñom Seyd Sall ak Imam Sall ak ñom ñepp ma sha Allah Allah Yalla degeeral leen soxna ci sel so so tax ma xam ñu bax ñooñu muy Adjafat Diallo moy Imam ya Sayyida Maryam Jambari l'Islam bismillah alaykum assalam wa rahmatullah musa ji ni len ci akara delo niou bi delo ziar Adjafat Diallo wallahi wallahi way jerejeuf Diallo jerejeuf fon na la del wax rek alhamdullilah ndax clip dina yene sen porte parole est ce que ndeysan bu ko deg deg nako deg wallahi Diallo rew bi jaxassona jaxassol nga xamni hmm ñu yep nak ñu nane sobb bi ñu ci borom way bi yep ci kaw la joge tay ci kaw la joge deug amato fi wallahi wallahi ñu doxal deug du ñu xol li lay neex rek lé nek rek def gorri papte wax légui nday ndeysan ku fi nek de deug bi jogi deug la les hommes par les institutions restent wallahi wallahi ndeysan ñepay dem bay institution day resti ci day dess ba taxna bi nga Ablaye Wade dafa amone yorma de luñu yuko rek mom day bayyi day tek ci souf ndeysan way ci japp deug do bayyi te do bayyi ëlëk mom la sidi don wax ndeysan il faut ñu ñeñ ñëngu deug la ñepp jang légui wallahi wallahi ñepp xam jang xam droit wallahi wallahi yalla nañu yalla dolli jamm amin Diallo ci mi nek ni doyna wadde yi jeexagul de jeexagul de jeexagul de ñaan ñaan jeexagul de amin amin wallahi nek li fa gene yeen yeek yeen ñepp de len wax rek wax ngeen ku deg ngeen wax ngeen wax ku deglu ngeen wax ku deglu ngeen wax ndeysan ma sha Allah doyna war yema na dal wallahi Diallo yalla nañu yalla dolli jamm amin Diallo ziar ñepp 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 di la ñaanal yalla suñu def ñu jamm way amin amin legi fatti nañu corona bi ñi wat ci ak benen fat légi nak la ñi di vacciné wu tay doyna war ñu dem faalé fu tax vaccin wallahi faalé won de takku ñu masque def ñu dara ñi doorante ñu na ñu jël mesure barrière tay sa doyna war doyna war yéme na lol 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 wallahi Diallo yalla nañu yalla dolli jamm amin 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 yalla ñu gënal bëkké lepp diko netti way amin Diallo ndeysan ndeysan jazakillahu ahsanal jazaa'i ñu nonu wax na kaddu yu am solo kene mbir mi ci kaway joggé kene lu fi ne da fay jeex ni ko tek ci souf kene mbir mi jeexagul ñom ci xalé yi waye nañu moytu yaax lu mëna am buñu yaax bu yaax du mësa am deug ndax gis nga ko yaaxal yow mom paré na ci yow dootu la bëggati waaw kilifa yi njiti ñi leen bëgg lu leen neex bay bay ñi and ak ñom di gën di yaax ñu xamné défaruñ leen nit boko bëggé do ko wutal non yag na ko wax donc lu am am solo Adjafat Diallo ene yalla fayal ñuko xalé yi mané tax may wax ak famille bi parents yi moy leen té njabot gi doon yaax dem yépp ci kër yi lañ joggé wax na né tawuñ ci kaw asman balé wuñ ci suuf ana sax gor gi pap sek kablad mi né kon palé ba gis nga amuna ay jamone boko musone wax ni dina fi genn dula deglu ki fi ne it du deglu lolou ñi fi nekkon parce que dama setlu jamono yi Senghor ak Abdou Diouf bi nga xamantene Abdou Diouf yalla dogal na mu jël xam nga Senghor ko yakal nguur gi ci article 35 ba nga xamantene Abdou Diouf dem na bayiko Senghor
Sengor dem na bayiko Abdou Diouf ba Sengor demé tukki bitim rew xam nga am nañ avion bi ñuy voyagé ñom bi nga xamantene Sengor bëgg na déllu ci né nañ ko al avion yi pour bëgg bëgg tukki abbu avion yi pour tukki Abdou def ko xamal Koré nekuto njit waaw nekuto président donc man may président té mom moko yakal yoy yeb dalay wonné té bu bëgg té dugg palé il faut mout audience waaw président Macky Sall fi ak ay jamono yi ñew bu bëgg dugg palé il faut mo laaj audience nit nay xalaat après lolu Abdou Diouf décré bëgg ba wacc bu mu xamé Sénégal yi dëgg dëgg moy bi mu waccé waaw lolu fi ne yu bari bari amna ci yalla yalla may ñu dëgg top xalé yu bax yi ni lañuy mel ñu dégg xalé day jang jang sa diina xam sa li nga wara def waaw bismillah ñu dégglu ben référence ñu ni ah sayyida fatima mu muhibbin yalna yalla fayenu len ma sha Allah alquran wi da ngay jangal sa doom ne yalla may ñu dégg top bismillah sayyida rahmanir rahim alif lam ra كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ أَلَا إِنَّهُمْ يَثْنُونَ صُدُورَهُمْ لِيَسْتَخْفُوا مِنْهُ أَلَا حِينَ يَسْتَغْشُونَ ثِيَابَهُمْ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ صدق الله العظيم جل جلاله فايل di njabotu muhibbin njabotu ajamal fatou yuf njabotu ajamal fall di sayda fatima yal nako yalla def nak li ñu débuté yal nañ ko mujjé ci alquran ndax mom rek kay mujju mom rek fi ne ma sha Allah li leen neewu fi tabarakallah sant leen gëreem leen bu baaxa baax ma sha Allah biñu paré biñ ko laajé wa juroom ko jangal sama papa la ko jangal sama papa deeng ngeen ko wa bi papam muhibbin sa ama ko jangal ñu yobbi wa moromam bi la fa leen ñu gëna gër gër lu ci alquran bi ci jang bi pou dal na wa troisième lay defé bon rek troisième ma ne di sant bu baax di leen gërëm ci xam xam bu ñu def ci man Nek mu gor gor lu ci jangam bi nak mu meuna yam fi ma yam mamam lay wax ni wa alquran rek ngay jang am pédagogue gozi bi mu am xolal ñaan yu mu ñaanalat mamam ginaaw bam ko takalé ba faré wa ak guddu fan wër ak wër ak wër la muy nonu sant len gërem len dig dajé inshallah suba di ngeen am oustaz bibi di ngeen am ngon mor oustaz Babacar Ndiegen xeyna dina gëna yaatal ak yeen di ngeen am system yaay tabarakallah bu ñëwé lé system wa ngi daam ci jappal way gina bu sama jigen tanne yalla na jammum yag sister fa naru mamando